ci darajaam bi tasa la tedde is yu zaw ba mu amee rëng-rëng ñu ne lu tax rëng-rëng mooy bi nga xamee ni yonent bi dafa ànd ak gaay ci néeg bi di nodde ciy tax mu dikk tell tax bi kalimatullahi iyal bu ci maanaam amul nëbbut biñ noddee ñu dikk ku daw dikk ne Omar de moo tax mu ni is yu zaw ba mu amee rëng-rëng coow ya nga xam ni maanaam kenn ñi mawul woon booba bi ci barkeem ci i'tasa la tedde diinul Mustafa diinal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam is yu zaw ba mu amee rëng-rëng xanaa Fall mooy tolloog wa yow ma asama jiilul aminu ata bi isni man huwa fawal kulli qahaaru mu alliman anna islaamal fata umarin busra li ahli sama wal kullu yoxtaaru jërëjëf Fall jërëjëf Fall dégg arab ba neex barke Seere Fall mu alliman anna islaamal fata umarun busra dafa wax ni boobu Omar ñëwee ñëpp dañoo njëkk daam ndax dañ doon nëbbutu borom doole ñëw bokk busra bég am na alliman anna islaamal fata umarun busra ngir ga bég ci Omar sa ni ali sama waa ahlu sama sax ñoom dañ caa bég balaa waa adduna ñi nga xam ne dañoo ragaloon jàmbaar ju mel ni Omar dikk fàq ci ñoom ñemeel leen moo tax busra li ahli zama wal kullu yaxtaaru ñëpp ci ñoom ku ñu tànn jàllal waxuñu maanaam mbégtal koo xam ni daa baaxul moo tax wal kullu yaxtaaru avisa bi man daam na la baana solo yaa borom Tuubaa nee na ndax am na ko mel ni Seydina Ousmane ci kersa loo nooru suma nooru ni mal ma bawiw am na leer maanaam takk na roxee doomi Rasulullah ñuy joxaat ko Seyna ba mu takkaat ko moom Ousmane abo sibtayil muxtaari wowam naa mi nee na ku mel ni Sidna Alin amul ci jàmbaari l'islam yi alin ala faqira niwmal musharraw ku mel ni Sidna Ousmane bi nga xam ne aji di jërle la maanaam ku dëgër la ci l'islam jëla génn xasida